jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info meeting yi neex na lépp engouement bi mbumbaay bi baax na mais affaire bi ci maanaam ci vote bi lay mujjee ci vote bi lay mujjee te vote bi carte d'identité bu normal bu légal moo koy def nga am sa bureau de vote xam ni fii mooy sa bureau de vote nga dem vote ji foofu loolu mooy mën a tax ñu vote bàyyi leen xel ci li may wax gars yi parewu ñu pour bàyyi nguur gi de dégg nga leen ñu ngi menacer sénégalais yi dégg ngeen Bokar Thiam dégg ngeen ko tey Wuro Sogi bi mu demee Wuro Sogi da ngeen mu ngi doon menacer waa Wuro Sogi naa leen fii ku fi votel opposition ma jëflante ak yow da ngeen ko Bokar Thiam mu ngi menacer waa Wuro Sogi. Amadou Ba dafa dem génneelu ay sondage ay faux sondage la Amadou Ba dem sànni ci internet bi ay faux sondage di wax ni moom day génn ak 59%. dégg ngeen ko dégg ngeen Amadou Ba mu yónnee ay nitam ci internet bi ñuy véhiculer comme quoi que moom Amadou Ba dafay gagner élection yi premier tour ak 59%. te Amadou Ba Sénégalais yépp xam nañu moom Amadou Ba xam na Macky Sall xam na tubaab yi nekk seen ginnaaw xam nañ ne Amadou Ba mënul am 20% ci élection yi ñoom xam nañ ko mais Amadou Ba mi ngi jéem a gëmloo Sénégalais que ni moom wala àdduna que ni moom mën na gagner ak 59% te loolu du dëgg loolu dañuy ñu ngi préparer Sénégalais yi psychologiquement pour génnee seen résultat pour bu élection yi jeexee ñu def ko mu ñu defoon 2019 jékki-jékki rek daal di génnee seen résultat daal di ñoom ñoo gagné lu mel ni midi laa leen di wax. parce que Mamour Ibra Kane dégg ngeen ko Mamour Ibra Kane génn na nee na Amadou Ba sondage yëpp dañoo wax ni Amadou Ba mooy gagné premier tour Mamour Ibra Kane moo wax loolu te ay duul kese la dara du ci dëgg parce que dañuy préparer hold-up électoral moom la ñuy préparer te da ngeen Ousmane Sonko mu ngi leen di dànqaafu Ousmane Sonko dànqaafu ne leen ci loolu parce que Ousmane Sonko yëg na ni gars yi ñi ngi préparé bu élection yi bu jour 24 bi ci ngoon ñu profité ñoom préparé seen i médias préparé seen armée seen gendarmerie ak seen police daal di annoncé seen résultat ba pare génn leen ci mbedd bi lii la ñuy préparé loolu nag lenn rek moo ko mën a tere mooy sénégalais yi dem en masse dem voté ji ñëpp dem voté ji 7 millions yi nga xamante ne nii moom ñoom ñoo bindu ci liste électorale yi 7 millions yooyu ñu dem voté ji parce que benn sénégalais bu voté wul ñoom lay seen maanaam si ñoom seen compte lay dem ñoom benn sénégalais bu voté wul si ñoom seen compte lay dem ñoom lay arrangé kon il faut que ñëpp dem voté ji te nag balaa ngay voté il faut nga xam ni yow nga vérifier d'abord sa bureau de vote ba xam changé wuñu ko. loolu mooy le minimum am na site internet am na site bu gars yi di partager mooy élection point sec point gouv point site bi ku fa dem vérifier dugal sa numéro carte d'identité wala sa numéro carte électeur dugal sa tour sa bureau de vote ak sa commune boo ko dugalee foofu ñu won la sa kii génn bu fekkee yaa ngi ci liste électorale bi di nga ko gis ku ko mënul nga dem ñu defal la ko ku ko mën nga defal ko sa bopp ba pare nga defal ko ñi nga xamante ne mënuñu ko c'est simple. élection yi 4 jours moo ci des 4 jours gars yi 4 jours moo ci des ñu soit Sénégal continuer nekk ci lëndëm ba faw soit Sénégal génn ci lëndëm gi mu nekk dem tàbbi ci leer yi ba faw lii mooy enjeu yi kon dem leen ngeen vérifier ji seeni tour ndax mu ngi ci liste électorale bi. parce que Mary Teuw Niane moom mi nga xam jot na fee nekk ministre nekk fi candidat moom la turam nekkul ci liste électorale bi asuma man simple sénégalais bi buñ ci tàyyi gars yi buñ ci tàyyi Sénégal dafa nekk à la croisée des chemins
Sénégal fii nii lay jaar baax ba faw suñuy doom yi war a judd ci réew mi suba duñu góor jigéen du leen këf duñu xalaate jël gaal gi duñu doon ay sàcc duñu doon ay caga lii mooy enjeu bi bu ñu toogee bàyyi Amadou Ba mi nga xamante ne sàcc international la te dinaa ci ñëw Amadou Ba sàcc international mooy Amadou Ba bu ñu toogee di seetaan ba Amadou Ba jël réew mii billaay wallaay tallaay Macky Sall li muy jot a dunduloo xoolal day sedd par rapport li ñu Amadou Ba war a dunduloo Amadou Ba moo pire Macky Sall billaahi maa ngi koy wàcc yàlla ma yor sama bakkan Amadou Ba moo yées Macky Sall te moom la tubaab yi fas yéene teg ci bopp réew mi parce que xam nañ ni lépp lu ñu bëgg ñoom tubaab yi Amadou Ba daf leen koy defal lépp tout Macky Sall dina sedd billaahi Macky Sall dina sedd man loolu ñaanu ma ko yàlla fekkee man bu fekkee Amadou Ba dafa nar a jël réew mi man yàlla na yàlla jël sama bakkan bañ ko fekkee parce que sama xol du ko attan li may wax lu ma xam la barki dem man depuis ça fait 1 an wala 2 ans laa fi ma def yëpp di wax ci Amadou Ba lii laa ci teg Amadou Ba sàcc la parce que dama ci am ay firnde man dama am ay firnde que ni Amadou Ba sàcc la sàcc international mooy Amadou Ba te gis nga tey Baba Aïdara xam ngeen Baba Aïdara journaliste boobu noonu nekk fa li nga xamante ne mooy Canada bi Amadou Ba bañee def li nga xamante ne mooy déclaration de patrimoine am Baba Aïdara dafa génne li Amadou Ba am 45 milliards la Amadou Ba yor 45 milliards 45 milliards moom la Amadou Ba yor ci alal Ousmane Sonko wax na leen ko depuis 2020 xaw ma 2019 la leen Ousmane Sonko wax ni Amadou Ba di sàcce assemblée nationale jour bi muy taxaw assemblée nationale naan Amadou Ba réew tappale du ko defar réew jub ak liggéey moo koy defar jour bi Ousmane Sonko di wax loolu ci assemblée nationale bi jour bi la Ousmane Sonko xamal Sénégalais yi naka la Amadou Ba di sàccee ay exonération la Amadou Ba di sàccee xaalis laa leen wax de waxuma leen suuf xaalis kese dañuy jàpp benn entreprise vérifier ko redresser ko muy fraude ñu jàpp ko wala mu bañ a fay impôt ñu jàpp ko redresser ko mu war a fay Sénégal par exemple 100 milliards parce que cas boobu noonu la demee dafa am entreprise bu ñoom Ousmane Sonko ak ñoom Bassirou Diomaye Faye ñoom seen kili googu ñoom booy nekk impôt domaine inspecteurs yi danoo jàpp benn entreprise redresser ko mu war a fay Sénégal 100 milliards Amadou Ba jël diggam dem gis ak chef d'entreprise bi ne ko garaawul 100 milliards yi dama koy effacer mais dama ciy jox 30 te Amadou Ba amul droit def loolu du prérogative am loolu assemblée nationale moo ko war a def Sénégal ku ko amel xaalis bu ko waree baal assemblée nationale mooy dem dajaloo ñoom député yi ñooy dajaloo waxtaan seen biir ñu xool nu ñu baalee kooku bor boobu wala nu ñu ko wàññilee wala nu ñu ko defalee moratoire mu koy fay ndànk-ndànk loolu député yi ñoo am prérogative boobu Amadou Ba amu ko mais dañuy gis ni Amadou Ba moo jël bigam moom engagé ay responsabilité am Macky Sall toog di seetaan mu ne chef d'entreprise bi léegi kaay ñu dem daja seen benn hôtel wala seen benn restaurant toog waxtaan mu ne ko léegi xoolal damay exonérer affaire bi 100 milliards yi dama koy dindi def ko exonération nga bañ ko fay léegi man da nga may jox 30 milliards nga téye 70 milliards yi loolu chef d'entreprise boo ko wax mu d'accord nii la Amadou Ba amee ay milliards inspecteur yi dem liggéeyi ji ñoom Ousmane Sonko dañuy dem song entreprise yi xool kuy fraude ak wala ku fayul ñu jàpp la buñ la jàppee léegi dañ leen ak temps ngay fay léegi boo ko waree fay ñoom dañuy jël dossier bi buñ defee lépp mu normal bu dossier bi pare dañuy yóbbu dossier bi jox ko Amadou Ba en tant que directeur général léegi Amadou Ba moom moo war a jël dossier boobu daal di koy conclure daal di koy tëj bu ko tëjee ba pare du koy yóbbu fi nga xamante ne mooy trésor waa trésor nag di xaar chef d'entreprise boobu wala entreprise boobu ñëw di verser li nga xamante ne mooy bor bi li mu war a fay Sénégal mais Amadou Ba nag dossier bi du ko yóbbu trésor moom da koy jël teg ko ci ay taatam comme ni ko Macky Sall di defee day jël dossier moom Amadou Ba daal di koy clôturer tege ko ne daal na chef d'entreprise bi wala entreprise boobu ki koy gérer na ko kaay léegi 100 milliards yi nga war a fay léegi da ma ciy jox 30 wala 40 yow nga téye 70 yi
kenn dootul waxtu ci dossier bi te loolu Macky Sall da koy gis Macky Sall da koy yëg te Macky Sall daf ciy ànd parce que ministre am nga xamante ne mooy ministre des finances dafay yëg loolu yëpp te ministre des finances dafay defal compte rendu ki nga xamante ne mooy premier ministre am premier ministre bi defal compte rendu ki nga xamante ne mooy Macky Sall ci conseil des ministres yëpp dafay xew ñoom ñëpp ñu xam ko dëgg ci seen tànk mais Macky Sall lan lay def Macky Sall dana Amadou Ba jox ma temps ma dugal fond de campagne ni la ñuy seelee xaalis bi Amadou Ba nii la amee xaalis man loolu yëg naa ko avant Ousmane Sonko di ko wax parce que man ñun ay sénégalais lañu dañoo am ay mbokk yoo xamante ni ay inspecteur des impôts lañu dañoo am ay mbokk yoo xamante ni ñu ngi ci biir état bi di liggéey Amadou Ba ëpp leen xam-xam dàqu leen jàng même bu fekkee moom ci politique lañ ko faree def ko directeur parce que mbirum politique moo tax parce que Macky Sall moom du fal ci compétence moom buy fal ci maanaam ci wuyu bi nga doon ci la lay fal poste bi mu la bëgg a fal moom Macky Sall loolu Sénégal yëpp xam ngeen ko Macky Sall il faut nga doon doomaaraam pour mu mun la fal ci poste il faut nga doon sàcc international moom Macky Sall pour mu mun laa fal ngay sàcc di ko jox muy dugal ci li nga xamante ne mooy keesu APR mooy mën di def politique di mën di jënd sénégalais yi di mën di ger sénégalais yi parce que lii Amadou Ba doon def yëpp Macky Sall yëg na wax ko dara Mamour Diallo la même chose Mame Mbaye Niang la même chose dañoo ñëw siiw Covid bi yëg ngeen li xew ci Covid bi parce que Covid bi ñoom ñëpp a ci bokk Moustapha Diop nag bu Louga moo ci ëppale moom Covid bi mu ëpp li mu sàcc moom Moustapha Diop bi nekk Louga mais fan la mujjee fenn parce que Macky Sall noonu lay doxalee da lay sàccloo boo sàccee mu ne la ok sàcc nga léegi lépp lu mu bëgg nag da nga ma koy defal boo bañee mu yóbbu la ji jël sa dossier yóbbu ko OFNAC gars yi oo la na la kaay doo ko nangu parce que yow doon nangu say morom di sàcc ngay sàcc ñu bëgg la maanaam ñu bëgg la redressé wu bàyyi say morom doo ko nangu da ngay def ba lii nii may wax ni sax moo xew ba ci biir police bi moo fa xew gendarmerie bi moo fa xew ñu leen def doomu Sénégal yi nga xamante ne ñoom dañoo bi ñu dugg ci police patriotisme moo leen dugaloon ci police ñu dem ba bàyyi ba booy dugg ñu leen defloo ay yu bon ku ci bañ ñu wàccee la yëgal sa morom wala ñu yëgal koo xamante ne yow yaa nekkoon chef am sax yëgatu ko teg ko sa kaw lii moo tax policiers yi di def zel lu ñu leen defloo ñu def ko parce que am na yoo xamante ne tamit sa dignité du la ko may yow doo nekk ci biir police bi nekk benn genre commandant chef am say suq say gobi ñu bëgg a jël sa benn gobi mu lay jox ay ordre doo ko nangu da ngay appliquer il faut nga doon nag bañ ko dëgg comme ay Ousmane Sonko comme Ousmane Sonko mi nga xam ne dañ koy wax na ko président moo na nga signé Ousmane Sonko na ko neel président signé wu ma il faut nga mel ni Ousmane Sonko wala ay Bassirou Diomaye Faye yii te boo ko melee doo am grade doo évoluer dañ lay yóbbu au frigo maanaam te jox la dossiers yi gën a ñàkk fayda lañ lay jox ñu la jox benn dossier bu baax nga traité ko parce que ñoom bu ñu traité dossier dañ ciy am li nga xamante ne moom la ñuy wooyee pourcentage c'est-à-dire boo jàppee kuy fraude da ngay am 10% ci liñ koy takk liñ koy amande loolu moo am ci état bi moo xam douane la moo xam impôt domaine la bu ñu la joxee benn dossier nga topp waa ji ba jàpp ko xam ne day fraude nga prouver ni kii dafa fraude ñu amande ko mu war a fay par exemple 100 millions yow 100 millions yooyu 10 millions yi inspecteur bi nga xamante ne moo topp fraude bi inspecteur yooyu moom 10 millions yooyu da ci am 10% ci li nga xamante ne moom mooy amande bi ñuy dóor foofu ki nga xamante ne moo def fraude bi waaye léegi nag bu fekkee ne yow nga bañ a yow maanaam wéy si seen waaw daf yu salte yi nga xamante ne ñu ngi la koy imposer yow dañ lay yóbbu fële nga xamante ne mooy archive teg la fa yow dossier yu am doole yi nga xamante ne mën nga ci am dara doo ci laal benn Ousmane Sonko nag loolu moo taxoon mu créé syndicat parce que corruption bi nga xamante ne moo amoon biir impôt domaine te Amadou Ba moo ko doon suuxat Amadou Ba moo doon diriger corruption bi amoon biir impôt domaine di détourner ay terrain état bu Sénégal di ko jaay di détourner ay milliards u Sénégal Ousmane Sonko loolu mu xamoon noonu il fallait mu protéger boppam moom Ousmane Sonko protéger waale nag ay collègues am pour corruption boobu nga xamante ne Amadou Ba mu ngi koy doxal ci biir impôt domaine bi ñoom duñ ci gaañu Ousmane Sonko dem créer syndicat pour défendre boppam défendre la ay ñoñam lii moo waral Ousmane Sonko créer syndicat
parce que impôt domaine mësul am syndicat ci histoire Sénégal mësul am. ba bi Ousmane Sonko di créer syndicat bi sax Abdoulaye Wade dafa taxaw na ko booy fii nga xamante ne lu ëpp ci sama budget fii lay génnee fii syndicat du fi am Ousmane Sonko na ko fii syndicat daf fiy am parce que ñun du ñu sàcc du ñu lekk ger te bu ñu defee suñu liggéey correctement dañuy jël dañu regresser duñu sanctionné dañu yóbbu au frigo. Abdoulaye Wade na ko Abdoulaye Wade di nga combat boobu Abdoulaye Wade entre Abdoulaye Wade ak Ousmane Sonko la woon doon sax ak Macky Sall boobu Macky Sall nekkul président Macky Sall boobu ministre la woon. Idrissa Seck ak Macky Sall yëpp ñu ngi woon ci gouvernement bi bu Ousmane Sonko di samp syndicat impôt domaine lii dafa am solo ñu koy fàttali pour wax leen Amadou Ba sàcc gi mu doon Amadou Ba sàcc international mooy Amadou Ba te boo la xoolee kanamam bi xam ne du lekk lu lew Amadou Ba ku ko xool xam ne du lekk lu lew gis ngeen Amadou Ba lu mu lëndëmee gis ngeen ko mais ñun xam nañ ni alal boo ko yoree sa xel day dal normalement sa xel bu dalee da ngay leer mais Amadou Ba est-ce que leer na parce que xaalis bi mu yor moom Amadou Ba xam na ni lewul xam na ni xaalisu sàcc la yor moo tax mu lëndëm kiris Amadou Ba ñuulul dafa lëndëm te loolu alal bu lewul moo koy def ci nit booy lekk lu lewul leer du am ci yow doo leer wala boo leeree rek xamal ni musiba ngi ñëw musiba bu bon mu ngi lay yott ndax day génn dafa mel nga tuxu cigarette xam nga cigarette nu mu def ci yaram boo dee lépp ay génnaat am naa sax doo dee mu commencé génn sa yaram bi di la def ay heure di la def ay voilà ay kenn xamul sa yaram bi dem ay xam ak lu kenn xamul cigarette day def loolu noonu la mel alal bu lewul noonu la mel parce que bokkul ci nit yàlla moo ñaalewul nit sobe yàlla moom moo ñaalewul nit ak sobe nit ki sobe bi mu ngi koy jëlee ci li muy lekk li muy xool li muy laal ci loolu nit di jëlee sobe mais yàlla dafa sàkk nit noonu ko sañ ba tax mu ne malaaka yi ñoo la ngeen siyaar ko parce que kii dafa sell maa ko sàkk dafa sell mu ngi ni aadama kaa ngeen siyaar ko Amadou Ba buñ ko gisee ñuulul yamul si ñuul dafa lëndëm ndax riba bi muy dunde Amadou Ba sàcc international la Bassirou Diomaye Faye xam na lu tax mu ne ko defal déclaration de patrimoine mu ñoom Bassirou Diomaye Faye ba léegi waxaguñu Ousmane Sonko ak ñoom Diomaye Faye ba léegi waxaguñu bu ñu waxee Amadou Ba day xaaru barki Seydina Mohamed parce que li xam nañ ko ñoom xam nañ yor nañ lépp lañ yor téye ko mais bu ñu waxee fii nañu jëlaan waaye secret d'état xaw ma lan loolu lañ leen di toppee comme ni ñu taaxee woon Ousmane Sonko rek muy génne sàcc gi nekk ci biir impôt domaine bi di ko wax Sénégalais yi ñu ne ko voilà dañuy divulguer ay secret d'état sàcc du secret d'état te Bassirou Diomaye Faye bu waxee loolu moo ko Ousmane Sonko jamono bi bu ñu waxee ni Amadou Ba amee xaalis bu ñu waxee ni Amadou Ba doon sàccee mën nañ sax génnee dossiers yi teg ko ci table bi mais boobaa la ñuy wax divulguer secret d'état la ñuy def nangam moo tax ba léegi ñoom ñu toog di ko junj rek naan ko ñun xamante ne xam nañ la xam nga ñu te ni ñuy wax xam nga ko mais comme que Bassirou Diomaye Faye dafa muus Bassirou Diomaye Faye il est super intelligent mu ne Amadou Ba defal déclaration de patrimoine Bassirou Diomaye Faye ne ko Amadou Ba defal déclaration de patrimoine lan la ko Amadou Ba tontu defuma ko bu ñu ma falee dinaa ko def Amadou Ba du def déclaration de patrimoine du ko def parce que sàcc la Bassirou Diomaye Faye di ko sës ci miir bi da ko defal déclaration de patrimoine dafa waxal Sénégalais li nga yor du ko wax Amadou Ba du wax li mu yor loolu tax nag Baba Aïdara vous vous rappelez de Baba Aïdara journaliste boobu noonu bokkoon na ci ñi njëkk a commencé doon wax ci dossier Petro-Tim bi Baba Aïdara yaa ngi fàttali ko journaliste boobu moo génn tey daal ne Amadou Ba 45 milliards la yor
man dama naan sax ëpp na loolu. Amadou Ba pour man ëpp na 45 milliards dañu yor ëpp na ko parce que dossier Mame Mbaye Niang bi Amadou Ba daf ci tax rip parce que dossier Mame Mbaye Niang bi si vous vous rappelez au début gars yi 29 milliards lañ doon wax mais ki nga xamante ne mooy Birahim Seck moom bi mu defee enquête am 36 milliards la génnee diggante 29 ak 36 7 milliards moo ci nekk ana 7 milliards yooyu parce que Amadou Ba moo nekkoon ministre des finances moom moo doon dabale ko moonin bi Amadou Ba moo doon dabale ko moonin bi Mame Mbaye Niang day laaj Amadou Ba mooy signé gars yi génnee gars yi décaissé ñu dem trésor décaissé te Mame Mbaye Niang dossier bi gars yi 29 milliards la ñu wax mais Birahim Seck moom enquête bi mu def ak ay preuves à l'appui te kenn ku woowu ko Birahim Seck kenn topp ko kenn woowu ko te Birahim Seck moo njëkk a yuuxu xaalis Prodac bi Birahim Seck moo njëkk a yuuxu ci xaalis Prodac bi dem uti ay preuve am def ay enquête am génne ay preuve ay signature ay transaction tout def ko ci livre Birahim Seck déglu ñu woo ko déglu ñu poto ko plainte déglu ñu menacé ko kenn waxu ko dara moom Birahim Seck. Mame Mbaye Niang toogul sax ci plateau télé ba tudd turu Birahim Seck léegi Mame Mbaye Niang li ko boole ak Amadou Ba foofu la jógee parce que Mame Mbaye Niang dafa xam ne Amadou Ba ci sàcc bi la bokk ba pare Amadou Ba cëppel ko parce que Amadou Ba moo cëppel Mame Mbaye Niang Amadou Ba moo cëppel Mame Mbaye Niang loolu moo tax loolu moo indi guerre bi nekk seen diggante moo tax Mame Mbaye Niang d'accordul Amadou Ba nekk candidat ba pare di ko xeex sama règlement de compte bu ne seen diggante ñoom ñaar parce que Mame Mbaye Niang bi ko Birahim Seck déclenché Amadou Ba moo génne preuve yi moo fuité preuve yi te Mame Mbaye Niang xam na ni Amadou Ba moo fuité loo preuve yi parce que Amadou Ba moom rek moo yoroon preuve yi parce que moo nekkoon ministre des finances mais Mame Mbaye Niang moom 29 milliards moom la géré mais xaalis bi totalité bi 36 milliards la léegi 29 milliards ak 36 milliards 7 milliards moo dox ci diggante bi fan la 7 milliards yi jaar kan moo ko jël parce que Birahim Seck 36 la wax de te kenn weddiwu ko kenn weddiwul 36 milliards yi Birahim Seck wax parce que moom ci ay preuve la ko teg ba pare bind ko ci livre tasaare livre bi ci àdduna bi tey man su ma xëyoon suba dem jënd ji livre Birahim Seck dama yor preuve yi man sama bopp dama yor preuve yi léegi Mame Mbaye Niang moom 29 milliards la gars yi wax 30 te xaalis bi 36 la 7 milliards yi anamu kooku Amadou Ba xam na fa 7 milliards yi dugg parce que moom moo doon signé xaalis bi génn mu dem trésor waa trésor décaissé kon Amadou Ba sàcc international la billaahi maa ngi koy waat ci yàlla ma yor sama bakkan bu ñu seetaanee ba Amadou Ba jël réew mii béeboon na ñëpp daw génn dëkk bi béeboon na Sénégal kuy gor génnal réew mii billaay wallaay talaay li ma leen wax du caaxaan de li ma leen di wax du caaxaan lii tubaab bi amoon comme programme ak Macky Sall Amadou Ba moo koy yeggalee moo xam programme góor jigéen yi la Amadou Ba da koy yeggalee dina voté loolu waaw góor jigéen ci dëkk bi loolu xam leen ko parce que Amadou Ba il a vendu son âme au diable Amadou Ba dafa jébbal boppam tubaab yi Amadou Ba dafa jébbal boppam tubaab yi dafa nangul tubaab yi totalement te wax na ko ngeen dégg ko fii la ko wax njëkkee waxee Sénégal ne leen moom bu faloo day yeggali li Macky Sall def wax na bu ñëpp ngeen dégg ko dégg ngeen ko bu fi kenn wax dégguma ko moom nee na moom mooy le candidat de la continuité c'est-à-dire li Macky Sall nekkee woon ak sénégalais ray bi détournement yi injustice bi Amadou Ba nee na moom loolu da koy continuer moom daf ko wax ba mu ñëpp dégg ko même bu fekkee après il s'est rendu compte que ni wax na musiba il s'est rendu compte que il s'est exposé il s'est rendu compte que il a mal communiqué mu dellusiwaat naan waaw man sama programme bopp laay doxal nangam amul programme Amadou Ba amul programme doo leen ko dégg muy wax programme ay promesse rek promesse comme toujours waaye bu ngeen ma falee lii amul programme Amadou Ba amul lenn lu muy wax lu structuré amul dama la ngeen déglu ko seen bopp xam nga taxaw ci mi dañu indi ànd ak Farba Ngom muy yuuxu fii waay kërëb ànd ak sàcc yooyu ànd ak dëmm yi ñuy yuuxu ci meeting yi loolu dafa facile
Amadou Ba à tête reposée mu wax Sénégalais lu leer ne moom lii la bëgg def amul doo leen ko dégg parce que il est pire que Macky Sall. Amadou Ba bu ñu ko falee comme butéelu ndox bi lay mel teg mu tegee yëkkati teg fee boo demee fekkaat ko fa dilaat tegaat fee boo ñëwee fekkaat ko fi nii la Amadou Ba nar mel ak tubaab bi bu fi toogee te déjà noonu la mel xam nga nag dañuy nekk di wax ñun ñu jàpp ne ñun dañuy parparloo man mi di wax ak yéen awma carte Pastef te ça fait 2 ans bientôt 3 ans maa ngi live maa ngi interpellé maa ngi wax parce que affaire bi dafa dépassé affaire du politique li xew Sénégal dafa dépassé mbirum politique sunu askan moo nar a nërmelu réew mi moo nar a nërmelu Sénégal moo nar a nërmelu ba faw parce que ku mel ni Ousmane Sonko pour ñu dajaat ak moom konte leen gàtt juróom fukki at 50 ans ku mel ni Ousmane Sonko pour ñu amaat ko ci réew mii mu taxaw joxe bakkanam ngir askan bi génn ci musiba bu ñuy dund loolu pour ñu amaat nit ku mel noonu il faut que ñu compter gàtt juróom fukki at gàtt juróom fukki at te ñoom bii bu leen bii c'est-à-dire bu ñu jekkoo bii ñoo dinañ defaruwaat xeetu defaru tubaab bi dinañ defaruwaat xeetu defaru boo xamante ne dinañ jekkaluwaat xeetu jekkalu boo xamante ne pour nit sax ku judd ku mel ni Ousmane Sonko judd ci réew mi sax buñ ko mënee tere dañ koy tere lu mel ni min laa leen di wax billaay wallaay talaay Sénégal yàlla bay sa tool yàlla bay sa tool Ousmane Sonko mu ngi bay toolam ñun askan bi nañu bay suñu tool barke bi yàlla def ci Ousmane Sonko ñun askan bi nañ ko jariñoo Ousmane Sonko jox nañu boppam jox nañu bakkanam jox nañu jëmmam jox nañu xam-xamam jox nañu gis-gisam jox nañu dooleem jox nañu léppam Ousmane Sonko nit ko am barke la barke boobu yàlla def ci moom jox na ko askanu Sénégal moom Ousmane Sonko si ñun la des ñu jëfandikoo barke boobu defar ci suñu taxawaay kese ñoo ngi wër nag ñu ngi préparé sàcc bi man wax naa leen ko ñoo ngi koy préparé ñu ngi wër naan Amadou Ba mooy gagné premier tour ñu ngi wër di ko wax Mamour Ibra Kane dégg ngeen ko maanaam ne da ko bandum boobu du sax ne da ko bandum ne da ko banditisme la Mamour Ibra Kane c'est-à-dire mbirum xeet lay dund raciste la Mamour Ibra Kane dégg ngeen ko muy attaqué Ousmane Sonko ak ñoom Bassirou Diomaye Faye naan waaw Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye dañuy yàq deru Amadou Ba dañuy attaqué Amadou Ba Mamour Ibra Kane doo bàyyi fen Mamour Ibra Kane bu sa journalisme doxul da ngay seeti loo def mais lu ci politique bi ngay ñëw Mamour Ibra Kane pour jëm ñoo xañ li nga xamante ne mooy teranga bi ñu yàlla defal muy Ousmane Sonko ak ñu mu àndal parce que ñooñu teranga lañ ci réew mi xewal lañ ci réew mi waa Pastef xewal lañ ci Sénégal Mamour Ibra Kane nee na wooy Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye dañuy attaqué Amadou Ba parce que Amadou Ba sondage yëpp dañoo wax ni Amadou Ba mooy gagné élection yi premier tour Mamour Ibra Kane doo bàyyi fen Mamour Ibra Kane doo bàyyi fen kan moo njëkk a attaqué xanaa doo Amadou Ba moo demoon déposer recours pour ñu bloquer candidature Diomaye Faye wala du Amadou Ba moo def loolu boobu campagne sax commencé gul Amadou Ba bu muy attaqué Bassirou Diomaye Faye boobu duggaguñ ci campagne Mamour Ibra Kane bàyyil fen amal ngor Mamour Ibra Kane amal jom amal ngor bàyyil fen dangaa yor sa métier journalisme doxul parce que sa xol moo bon parce que yow maanaam ethniciste nga c'est-à-dire yow mbirum waaso ngay dund booy wax sax dañuy gis sa xar kanam que ni yow ku soxor nga yow Mamour Ibra Kane ku bon nga ku soxor nga looloo tax sa journalisme mënul dox parce que mënoo communiquer ak sénégalais parce que bëggoo sénégalais naw la woo leen xam nañ bu baax a baax ci yi ngay dox
looloo tax sa journalisme mënul dox Mamadou Ibra Kane fii doo fi nekk journalisme doo fi dox sa journalisme du fi dox comme ay Pape Alé Niang ay Babacar Touré ba ci ñi mujjee juddu sax média en ligne yi nga xamante ne ñoo mujjee juddu ci dëkk bi Mamadou Ibra Kane ñoo la ëpp audience. Xalaat TV bi nga xamante ne du sax journal ay vidéo rek lay def Xalaat TV moo la ëpp audience ci réew mii Mamadou Ibra Kane parce que sa xol moo baaxul parce que yéene woon nit ñi jàmm. du ma dem nag dans le fond de ma pensée parce que su ma demee dans le fond de ma pensée dina am ñeneen ñu ci gis seen bopp te waxuma ak ñoom yow laay waxal Mamadou Ibra Kane sa mbirum xeet bi ngay dund looloo tax doo doxal fii ci réew mii parce que loolu amul fii ci réew mi ñun ay affaire da waaso doxuñ ci ñun Sénégal ñëpp benn lañ joolaa comme tukulóor comme séeréer comme lébu comme soose comme voilà et cetera et cetera du yéen Mamadou Ibra Kane yéen pour seen i politique bu saltay seen ñàkk vision seen ñàkk xam-xam seen barbarie yeneen ñëw bëgg indi loolu ci réew mi loolu du jàll Mamadou Ibra Kane parce que jamono bi ngeen ko defee sax mooy jamono bu baaxul bi parce que da ngeen toog ba xaar ba Sénégal yëpp sëy seen biir joolaay dem sëy ci séeréer dem sëy ci pël dem sëy ci olof yi dem sëy ci soose yi moment ba ngeen génn bëgg leen tasaare yéen da ngeen a dof Mamadou Ibra Kane réew mi doo fi doxal yow doo fi doxal jarul ngay jëm a sukkandiku ci politique bi pour wax li nekk sa xol parce que li nga wax nii du politique moo tax nga wax ko si sa xol la nekk nii nga mës a mel ku bon nga yow Mamadou Ibra Kane ku soxor nga te fenkat nga teg ci tu es un menteur yow Mamadou Ibra Kane tu es un menteur parce que boo nee Ousmane Sonko dafay attaqué moo Bassirou Diomaye Faye dañuy attaqué Amadou Ba parce que Amadou Ba moom la sondage yi jox victoire premier tour da ngay fenn amul benn sondage ci àdduna que ce soit à l'intérieur du pays wala à l'international bu jox Amadou Ba victoire premier tour amul Bassirou Diomaye Faye le sondage yëpp jox victoire premier tour Bassirou Diomaye Faye sondage yëpp moo xam Jeune Afrique sondage yëpp yi am fii ci réew mii wala à l'étranger Bassirou Diomaye Faye nañ jox victoire au premier tour Mamadou Ibra Kane ñun mënoo jox suñu ko xel mënoo ñoo manipuler parce que tu n'es pas intelligent tu es malin peut-être mais tu n'es pas intelligent Mamadou Ibra Kane boobu mooy fen bi njëkk bi nga fen mooy bi nga nee sondage yi ñoo génn jox Amadou Ba victoire ay fen la seeni sondage bu bopp la yéen a ko créé jox ko seeni liveur ak seeni activiste ñu koy tasaare ci internet bi. deuxième fen bi nga fen Mamadou Ibra Kane moo da nga ne Amadou Ba Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ñoo koy attaqué te Amadou Ba moo leen njëkk attaqué parce que moo dem di jéem a corrompre waa conseil constitutionnel pour ñu bloquer li nga xamante ne moom mooy candidature Bassirou Diomaye Faye te loolu moom la ko Macky Sall jàppee Macky Sall Amadou Ba xam na ni Amadou Ba doon jéem a corrompre waa conseil constitutionnel mais nekkuloon pour Karim Wade pour Bassirou Diomaye Faye la woon c'est ça la vérité c'est ça la vérité mais Macky Sall moom comme maanaam c'est un politicien professionnel moom Macky Sall léegi loolu dafa bëggoon utiliser non pas ak Bassirou Diomaye Faye mais ak Karim Wade parce que mënul teg deal ak Bassirou Diomaye Faye du jàll mais bu demee bu ko jéemee jaar ci ki nga xamante ne mooy Karim Wade day jàll parce que Karim Wade moom aussi politicien la te Karim Wade espéré wul dara ci réew mi moom il le sait Karim Wade xam na ni fii élection mairie sax moom Karim Wade ko fi gagné parce que Karim Wade moomul nit ñi toog Qatar di naan ay meewam ba pare bëgg a ñëw fii nekk suñu président Karim Wade moom il rêve debout mais comme que Karim Wade moom ci boppam moom ak Macky Sall ñoo bokk position ils sont minoritaires dans ce pays ñu jéem a xool ñoom ñaar nu ñu déggoowee teg dil xam nga xajamal carte gi pour jéem a rawale dara malheureusement pour ñoom mais Amadou Ba corruption bu mu bëggoon corrompre waa conseil constitutionnel c'était pas pour Karim Wade c'était pour Bassirou Diomaye Faye Macky Sall moo wëlbati carte gi remplacer Bassirou Diomaye Faye ak Karim Wade mais Amadou Ba corruption bi ñu koy jiiñ conseil constitutionnel lu dëgg la lu am la daf ko doon tenté da doon tenté corrompre waa conseil constitutionnel pour taler Bassirou Diomaye Faye pas Karim Wade Bassirou Diomaye Faye la woon Macky Sall nag bi mu ko yëgee daf ko wëlbati yóbbu ko ci côté Karim Wade parce que xam na ni loolu mënu see sukkandiku bu fekkee Diomaye Faye la Macky Sall mënu koo utiliser parce que Diomaye Faye du ànd ak moom ci loolu
wooyu déclaré ni yow dañ laa corrompre juge yi pour ñu bloquer sa candidature parce que Bassirou Diomaye Faye yàlla na mais vu que la Karim Wade moom la bosam jàllul mën na nag xaaral ma utiliser Karim Wade remplacer Karim Wade ak Bassirou Diomaye Faye mais Amadou Ba da doon jéem a corrompre juge yi loolu c'est vrai c'est un fait jéem na ko te preuve yooyu moom la ngaa yor bien que nag réussir ko mais jéem na ko jéem boobu nag mu jéem noonu ci la Macky Sall moom la Macky Sall bëggoon a utiliser day loolu tax mu dàq ko dàq ñi nga xamante ne jotoon na leen fal te mu détecté leen xàmmee leen ñi mu dàqul rek mooy maire yi ñi nga xamante ne ñoom dañ leen c'est-à-dire ci lañ yor mandat lañ yor ñoom kese la Macky Sall dàqul ci gaa Amadou Ba yi mais ñëpp ñi yoroon ay poste directeur ak ministre ñëpp la Macky Sall raxas bi mu yëgee ni Amadou Ba doon conspirer. Guinéen bi moom dama ciy génn parce que Ousmane Sonko nee nañ ko bàyyi Ousmane Sonko nee na bu kenn waxati Guinéen la moo tax man dootuma wax di Guinéen la bien que Amadou Ba c'est un Guinéen man dootuma wax di Guinéen la parce que président pros moo ne nañ bàyyi langage boobu kon langage boobu bàyyi naa ko nit ki boo ko gëmee da nga koy óolu respecté ko bu la ñaanee nga bàyyi moo tax Amadou Ba dootuma waxati Guinéen la mais Amadou Ba c'est un voleur sàcc international la moom Amadou Ba voilà lii laa amoon comme message bu ma partagé gars yi ngeen def attention ngeen dem vérifier ji encore une fois seeni bureau de vote si changé wuñu ko seeni carte d'identité si defaroon ñu leen beneen bu bees c'est très important li may tëjee nag mooy jouru élection yi s'il vous plaît gars yi loolu communiquer leen ci sens boobu bu kenn indi lenn luy nuroog appartenance à un parti politique ci bureau de vote yi ku ko indi doo voté kooku moom bioboo ngeen xam ko ku fa takk bracelet Pastef doo voté ku sol tisetu Ousmane Sonko doo voté ku sol tisetu Pastef doo voté ku sol luy nuroog lu bokk Pastef doo voté loolu bàyyi leen ci xel bu baax a baax gars yi voilà lii laa amoon lu may jàllale comme message par rapport ak actualité bu tay bi mooy loolu jaa ngeen jëf